arbitre ba sifflé waat na combat bi Ñax Jariñoo ak Bébé Gouy Gui. Ñax Jariñoo ak Bébé Gouy Gui. ñoom ñaar ña ngay leewtoo. arbitre bi atte na leen ñoom ñaar. arbitre bi sifflé waat na. ñoom ñaar ña ngay leewtoo. ñu ngay wër-wërloo ñoom ñaar tey demee wet arbitre bi atte waat na leen. avertissement Bébé Gouy Gui avertissement Ñax Jariñu ku ci nekk am nga benn avertissement. combat yi yàgg na combat clavi doon na ay combat yi nga xamante ne petit ñaar rek moo ci amagum ndam. Bébé Gouy Gui wàcc na Ñax Jariñoo ngi koy teelu Ñax cokaas na Bébé Gouy Gui dellu ginnaaw ñëwaat. Ñax ak Bébé Gouy Gui Ñax cookaasaat na Bébé Gouy Gui jàppante bi la bëgg Ñax mayu ko loolu. ba tey ñoom ña nga tey damante baaraam ka Ñax cookaas na ko Ñax Jariñoo ak Bébé Gouy Gui Ñax dox na ci kawam. ñu ngay damante baaraam ca kaw ñoom ñaar ñu ngay damante baaraam ci kaw. jàppante nañu ñoom ñaar dañuy bëre ñoom ñaar. Mor Kankang dugg si na Bébé Gouy Gui koy daw jàpp Ñax nee na ko déedéet loolu daanu ma. Bébé Gouy Gui tiwoon na suuf sa parce que day léewatoo ak moom dagaat na léewatoo ba. Bébé Gouy Gui ngay delluwaat sa booy ga mu ngay doxaat ci kaw. Ñax Jariñu dafa bàyyi booy bi ak combat bi cookaasaat na ko. Bébé Gouy Gui songu na léegi Ñax a koy dóor Bébé Gouy Gui jël na ko
attention Bébé Gouy Gui jàpp na ñax rasu Bébé Gouy Gui picc na ko ñax déclenché mbot Bébé Gouy Gui tànn na ko Bébé Gouy Gui tànn na ko kii lu muy def ni ñax déclenché mbot Bébé Gouy Gui tànn na ko Bébé Gouy Gui tànn na ko kii lu muy def ni tànn na ko Bébé Gouy Gui tànn na ñax jariñu